waaw jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Serigne Saliou ñi ngi siar mbokk talibé di leen bëggé di siar wa aduna waye di ñëwaat ci seen émission bobu nga xamni moy ngelému ma sha Allah sa su ne ñu koy def ma ci and ak Serigne Daw Diagne borom nooru jalal waye Serigne Daw ñu ngi lay siar bu baaxa baaxa baax di la jox sa waccu way waye di santat Serigne Touba Khadim Rasoul ndax émission bi kat nit ñi bëgg nañ ko lool barki Serigne Saliou waaw kon day melni tay nak dembu ñi ngi yam ci Cheikh Samba Diarra Mbay ak Cheikh Sadie waye tay dañuy waxtane Mam Cheikh Anta borom Daru Salam waaw légui nak lima ci bëgg moy tay mom duma yag ci kaddu gi damay ñëw rek daan la koy dox barki Serigne Saliou ngi wéel waaw jeere jeuf Cheikh Youssouf kaddu gi amna solo lool ñi ngi nuyu ñepp wax deug Yalla am di la nuyu baaxa baax mu melni nak tuddu nga ko xamanteni moy jambar Mam Cheikh Anta Mami Cheikh Abdul Bahim Mbacké borom bax Mam Cheikh Anta mom nga tuddu nak di rek ci Serigne Touba Khadim Rasoul ndeysal djégué Serigne Touba sus ko rek moy Mam Cheikh Anta borom Daru Salam ak gawan fi nga tuddu buñ démé bay jarign ci Serigne Touba war nañ ko sant moy Mam Cheikh Anta borom Daru Salam ndax mo ñëk digg batu Cheikh ndax Serigne Touba moko xol bam neex ko mu may ko lepp luy bawan Mam Cheikh Anta Serigne Touba da ne ko won loy gën di banexu di gën di ag fa yalla Mam Cheikh Anta Mami Cheikh Abdul Bahim Serigne Touba da ne ko won lepp loy gën di banexu rek di gën di ag fa yalla Mam Cheikh Anta momu nonu Serigne Touba bi Serigne Mudlo dag na fekke Serigne Touba Gabon Congo bim ko ñaanale par da ne ko wol ma Cheikh mu ñew Serigne Mudlo dag na da ne ko buma deme Senegal gën firne la mëna wax ne gis na la mëna ko bo deme wol ma Cheikh mu ñew Mam Cheikh Anta bim ñewé ba Serigne Touba wax ak safanté ak mom da ne ko togal nonu ci kaw ndax yonent bi mo fi mo wacc fofu légui Mam Cheikh Anta biko bi Serigne Touba wax ak mom ba paré Mam Cheikh Anta ne ko dañu bëggoon Mbacké nga ñew ñu déllu wat nga ñew ñu déllu wat lako wax ndax njabot gi namal la do ngay namal la talibé namal nan la té bu dili ci watu da nañ wax né yobbu nañ seen Serigne té dili ci watu té Mam Cheikh Abdul Bahé ba légui Serigne Daw am lu may lacc lool Serigne Abdul Bahé moy kan Serigne Abdul Bahé baye Bahé Mbacké koku Mam Cheikh Anta ay mamam baye Mbacké yaay Mbacké muy bété bété soxna nay Mbacké moy yaayam té koku moy sutu Mam Cheikh Anta di bété bété ñaar yoon koku nga xamanteni tuddu nga ko xamanteni moy sama serigne di sama xarit di kenn ko xamanteni sunu serigne di sunu serigne di ko xamanteni moy ambassadeur Mam Cheikh Anta Mam Cheikh Anta momu di mamam dama tok Serigne Modou Rokhé Mam Cheikh Anta ne ko jirutul ngay bind jirutul ngay mas bo ne barke Mam Cheikh Anta lepp bax tay lolou la wax ci Cheikh Abdul Bahim Cheikh Abdul Bahim Serigne Abdul Bahim am na Serigne Abdul Bahim Serigne Massamba lu ko tuddé ñu tuddé ko Serigne Abdul Bahim mu Serigne Massamba tamit mu soté ko ci kaw Serigne Abdul Bahim Serigne Massamba soté ko ci kaw tay mu jàngé ngaay mexé jàngé xam xam Darul Mukhti kër Mam Thierno Ibra Fatin Damal Daru fa la jàngé kër Mam Thierno Ibra Fatin Damal Daru fofu la jàngé Serigne Abdou Bahé mom nga tuddu ay ponk la ko yar Serigne Fallu Assadjey da nako yaay man may yow Serigne Fallu Assadjey doomu Serigne Modou Abdallah té kon Cheikh Abdou Bahé dafa bok ci Mam Cheikh Anta bok ci Thierno bok ci Serigne Massamba koku nak moy dem Europe Italie Allemagne France diko toj fim tolni mi ngi États-Unis té États-Unis gam nek fim tolni tuba bi ñi ngi djébulu mi ngi tublo tuba bi ñi ngi djébulu Mam Cheikh Anta moy mamam waye lima yem ci mom moy maglu Daru Salam Serigne Bahé danaka limi nek Sénégal bari waye dama sellu maglu Mam Cheikh Anta gi bu ñëwé bassam ba namuy fessé lolou dal yem na Serigne Daw jikom manam jikom lako yalla fay Serigne Bahé nanguma manam ko xamanteni kuko gën ab xol fanan ci rew mi ndax Serigne Bahé tabé na yaatu na yiwna Serigne Bahé du xoti sader Serigne Bahé du janni nit Serigne Abdoul Bahé ni mel bay baxé kay jéxal nay wax bay baxé xam yalla ni xalay karim xam xam ja mom dalay musal tan néna bala nga jamu nang ko xami bay baxé borom Daru Salam man sa tay sama bal buy ray ñay ngo dor ko ti ya ko ray kuy tekkel ak bay baxé kenen ya ko day bay dembul araf damule xamo ngalam wute na premi bay baxe Mam Cheikh Anta isaman ma ci barke lol ndeysan cheikh souaw way wi nga way mom ci bopam monema
Cheikh Youssou neko day da na jëf ci mom lo xamanteni nit musu ko jëf ci mom Cheikh Abdou Bakhé mom waxal lool bopam kon ki manam buma ci wax sax damay daanu Seigne Bakhé mom munuma wax ci mom ndax buma ci wax damay daanu motax kon nak Seigne Daru santat nak Serigne Touba bu baakha baax ma sha Allah waye dibi gwan bokku talibi waye di siar sun yaay boy ya gam borom Allemagne ndaysan day bëgg émission wallahi duko bëgg lool waaye santat nak bu baax kon ba gën ak yow